salaamaaleykum mbokk internet yi safoo di suivre les talibé Sonko ñi ngi leen nuyu bu baax di leen ziar tey nag dañuy ñëw indi leen benn information boo xam ne moom xam naa ne da ngeen ree ci commentaire yi ba sonn Barthélémy Dias coalition Sàmm Sa Kàddu Barthélémy Dias ak Anta Babacar xam nga ñoom ñaar moom ku nekk xam na ne ñoo bokk coalition mais tey dañ doon xuloo tey moom maanaam vidéo bi moom nii rek lañ ko mën a jàngatee quoi ndax mënuñoo def nen lu nii ndax dañuy ree ba sonn naruñu ko mën a dicté sax ndax xoromagum xorom mais Anta Babacar ay nitam ak nit yi ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias maanaam nit yi buggaan ñoo doon xeex jàppante boo xam ne man daal dama waru quoi en tant que ñaar ñoo xam ne yéen a bokk coalition man loolu nag sëñ bi nag wax dëgg yàlla yéeme na trop ñaar ñoo xam ne yéen a bokk coalition si seen ñaari seen ñaari yéen ñaar yéen a bokk même coalition si seen i mbooloo di xeex maanaam boo xoolee sax maanaam mbooloo mi la ñuy bari ñoom dañoo jël nit ñi fay leen te boo xoolee ci biir sax yaa ngi digg nit ñi naan Bart da nga ñoo fay ngir ñu ànd ak yow mais ñun Sonko la ñuy topp xam nga kon loolu tamit wax dëgg yàlla jàpp naa ne ñaari perte mal la quoi perte sa xaalis ba pare perte élection yi ñoom ñu ànd ak maanaam ñoom ñu ànd ak Bart ñi ngi koy wax ne ko yow ñi ngi wax ci suuf naan Bart yow mënu kenn du la voteel ñun ñii ànd ak yow duñ la voteel te da nga ñoo fay kon dèjà loolu perte mal la kii Anta Babacar it ay nitam noonu maanaam daal niti Bart ak niti Anta Babacar daal ñoo jàppante tey non man daal wax dëgg yàlla tey jii moom damaa ree ba sonn rek moo tax ma ne vidéo bi moom faaw nii rek laa koy mën a def quoi war na yàlla maanaam Sénégal daal yéeme na affaire bi daal Sonko moo ko yor Sonko daal moo ko yor képp ku d'accord ne Sonko moo ko yor defal ma ay kër su commentaire yi macha allah ndax bu nu xoolee fépp foo xam ne jaar na fa ma Ousmane Sonko dañuy nemmee ko ne mbooloo mi dañ koy topp trop mais en tout cas bu fekkee ay Bart dafa bëgg a ñëw jël ay nit fay leen nga perte sa xaalis ba bari perte élection yi ñoom dañuy jël ay nit fay leen ba noppi nit ñi daal di dem ànd ak ñoom campagne ba noppi te li ñuy def xam nga li gën a bon mooy di def dara te gëmoo ko te nit ñi yow da ngay jël ay nit fay leen sa xaalis ñu ànd ak yow campagne maanaam dafa yor xaalis rek man loolu laa ko jàppee yor xaalis laa ko jàppee ndax jël ay millions finance ko ci ay doomu aadama di leen def la benn mbir te mbir moom nga leen def la ñoom gëmuñu ko xam nga loolu it ñaari pertement la quoi jëru ko nit li ko yàlla may donc ko nangu Ousmane Sonko moo fi nekk moom la ndaw ñu àndal te jox nañ ko bopp mitingu dem Mbàkke bee képp ko ko fekkee da nga xam ne Ousmane Sonko mooy kenn ndax stade ba musta fees nam feesee Sonko feesal ko ni ki démb ba am ñoo xam ne sax dugguñu kon dèjà loolu rek doon firnde mais daal tey jii moom damaa ree ba sonn rek noonu ngeen gisee image yi noonu de noonu la amee maanaam daal oto yi boo xamante fii mujj yàgg sax dañ leen a baare maanaam kenn ku nekk baare sa morom ne doo jaar fii mu nekk lu xorom loo xam ne si kenn mënu ko nettali rek maanaam ci diggante gars yi nga xam ne ñoo ànd ak Barthélémy Dias ak ki nga xam ne moo di Anta Babacar Ngom tey daal moom beneen affaire la quoi beneen affaire la maanaam même coalition pare réero loolu daal tey laa koy doog a nemmee ko gars yi daal say boo ñu xam ne kon pour moo fi nekk loolu moom say boo ñu teel koo xam ni ki tey jii kon war nañoo xam seen bopp maa ngi gis Bart di joxañ xaw ma day saaga xaw ma lu muy def mais gars yi en tout cas daal maa leen bàyyi ngeen def seen jàng ci commentaire yi même coalition ba pare di xeex du yéeme